fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rawatina bis bi ko fi yàlla indee kenn ku dib jullit mënu koo bañ. yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa gisaguma ko seetlooguma ko. bokk yi gannaaw bu nu santee sunu boroom subhanahu wa taala julli ci yonentam ba sayidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp yàlla nanu yàlla boole jéggal di fàttalante ak sunu bokk yi jullit yépp ñu gën a fab sunu tànk teg ko ci taqwallah te baal xel bis boo xam ne saa bu jant fenkee soo mu gën di jege si mu mel ne dañoo takk liñ am lépp di daw wutali bis booba daw di ñu wutal si tomb bi ñuy fàttalante dañu koy tënk ci waaw ak déet bokk yi guddi yi ak bëccëg yi mooy def nit ndaw ba yàgg mu def ko waay ba yàgg mu def ko góor gi ba mu xëy na laaj dootuma dara su àggagut foofu it guddi yi ak bëccëg yi mooy xëy tëral nit ki ku ne di ko seeti ndax bu wéradi yal nañu ci Yàlla musal li feeg guddi yeeg bëccëg yaa ngi ñëw di dem li ñu fi doon am di gën a wàññiku ci ay fan waaye lu fan yi gën a wàññiku yi dig ba gën a jege si bu ñu xamee nag ne yàlla rek moo fiy des ñun ñëpp dañuy dem ak nu ñu mën a toll ak lu ñu mën a am danañu sàmmonte bu baax a baax waaw ak déet ndax kat ki am texeeg àdduna mu jëme ko àllaaxira mooy koo xam ne lu ñëw ba jàll neex caa waxal rawati nag neex caa waar boroom xam-xam bu mag nee na ñett ñii ñoo am ci kaw suuf kenn ku ca nekk war naa bàyyi xel waaw ak déet nee na koo xam ne daa am cërub àdduna moo xam muy daraja duñ ko jox mu man lu nekk war naa sàmmonteeg waaw ak déet ci ay waxam bu fekkee xelam nee na yar ci Firawna bokk yi Firawna teraangaam te neexutut a am waaye ba teraanga ja baree ba bari li tax boroom daraja war koo fàttaliku dem na ba daanaka ni ñu koy waxe xàmmeetul ndeyjooram ak càmmooñam ndax koo xam ne doomi diw ak diw la dem ba yàgg mu naan moom mooy yàlla kooku xamatu fu muy teg tànkam bam naan mooy yàlla nag xàmmeetul waaw ak déet ci ay waxam ana rabbukumul a'la wax nañu ne ba mu ko waxee seytaane dana wëqit ne lii ma mosuma koo dégg naa ko wedde yàlla lu nekk ku ko tege di fu ne ku ko tege di fenn ku ne waaye dem ba di wax nit ñi ana rabbukumul a'la ak maa alimtu lakum min ilahin gayri kooku xàmmeetul waaw ak déet ndax teraangam ja kon ku ci yàlla jox teraanga koo mën a doon bala nga naan waaw wala nga di déet fàttalikul Firawna waaye koo xam ne daa bari alal ba alal ja tax na xàmmeetut waaw ak déet it na fàttaliku Qaaruuna alxuraan nee na dem na ba àgg ci alal caabi yi nga xam ne mooy ubbi ak a tëj fa muy def ay bagaasam dañ koy def ci cëf ka waaye nit mënu ko ŋàmp da koy lëjal fa mu tàmbalee dem ba xàmmeetul waaw ak déet mu ne lii lépp xamoon naa ne danaa ko am nit ñi di ko ñee yaa layta lana mithla ma utiya Qaaruun innahu la du xadin azim kii moo am muur dëgg ak neexoon ñoom ñu mel ne Qaaruun nit ñi dañ ko doon wax
waaye ña nga xam ne xàmme nañu waaw ak déet dañ daan xàjji nit ñi naan leen waylakum sawaabullahi xayrun liman amana wa amila saalihan wala yulaqaaha illa saabirun waaye waxuma Firawna mujj waaye Xaaruuna fa mujj ba mu demee ba xàmmeetul waaw ak déet ndax alal yàlla dafa digal suuf si mën a ŋayeet Xaaruuna dugg ci ak la am mu ne kepp tëju fa xasafnaa bihi wa bidaarihi al ard fa maa kaana lahu min fi'atin yansuruunahu min duunillah wa maa kaana min al muntasirin Firawna fa mujj ñépp a ko xam waaye it koo xam ne dañ ko naan askan sàngam nga bokk mu yëg ko ba xàmmeetul waaw ak déet na bàyyi xel ci ne aw askan amul solo na xool rek ku ñu daan wax Abdul Uzza di Abu Lahab moom moo bàyyi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo bokk benn bàyyi ak la ñuy bokk lépp ñoo ko bokk xanaa kooku aw askanam ginnaaw yonent bi ci la suñ doon am ay sant ñu ne ñooy bokk wenn sant xanaa kon la ko dal du ko dal ba ay alxuraan wàcc ba naan tabbat yadaa abi lahabin wa tabba maa aghnaa anhu maaluhu wa maa kasab sayaslaa naaran daata lahab wa imraatuhu xammalatu alxatabi fi jiidiha xablum min masad kon yett yooyu lu ci dem bay bëgg a jéggi ab dayoo bu nammee fàttalee nit ki waaw ak déet ba buy wax du ko seet bu dee borom ak daraja la na bàyyi xel ci Firawna fa mujj amantu annahu laa ilaha illa alladi amanat bihi banu israil ba ni muy faatoo nangu wucaa bokk yàlla ne ko weesu na alaana wa qad asayta qablu wa kunta min al mufsidin yal nañu ci yàlla musal waaye fal yawma nunajjika bi badanika li takuna liman xalfaka aaya ba bu yàggutoo ñi ngi ñuy wan naan kii mooy Firawna yàlla la mu ko diggoon gis na ko fii muy jaarale gaa yi moom du ko fa jaarale dana fi bàyyi aw yaramam nit ñi di ko gis di ci yéemu naan kii moo doon def loolee kon boobu kenn du fi des nattu nag day am ba nit ki du fàtte kam doonoon ba dootu xàmme waaw ak déet waaye bis yi muy guddeeg bëccëg ñu bari ñuy wax nañ ci waaye luñ ca wax du tax wax jeex ca ndax kat moo yóbbu nit ñi fañ jëm mi ngi mel ne ku dugg luy dem rek toogu bi mu toog Sëñ Tuubaa joxoon na ci misaal borom Tuubaa ne da leen xool ku dugg ci saxaar toogu ba mu toog moo ko yóbbu fa mu jëm te toogu bi jógewut fa mu jóg fa mu toog fa mu nekk li mu dugg mooy dem ne du ngeen toog bisub altine ba yàgg ñu ne tey la war altine ñu ne ah kay mu ne altine jooju jeneen la tudd tiliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rawatina bis bi ko fi yàlla indee kenn ku dib jullit mënu koo bañ yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa gisaguma ko seetloo guma ko